premier ministre Ousmane Sonko ma nga jëm Ndar. xam nga ni waa Ndar yàkkamti nañ lool. waaye boo nee génn leen te mu wóor ne gaa yaa ngi ci bitti. premier ministre du Sénégal day ñëw Ndar ci wàllum liggéeyu gouvernement bi. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax dama gis gars yi di sànni xeer Mansour Faye ndax li nga xam ne loolu la wax nee na ñu teertu Ousmane Sonko teertu bu am solo Sandiogou nag ñëw na si nañ leen dem déglu ji Sandiogou ak Mansour Faye après ñëwaat léegi gars ñu dem. maanaam xam nga ni buñ nee la premier ministre Ousmane Sonko ma nga jëm Ndar. xam nga ni waa Ndar yàkkamti nañ lool. léegi yow boo ci maandoo da lay tuutal. waaye boo nee génn leen te mu wóor ne gaa yaa ngi ci bitti. premier ministre du Sénégal day ñëw Ndar ci wàllum liggéeyu gouvernement bi loolu ba ma ko waxee nag ñu convoqué réunion bureau rafetlu ko bu baax a baax parce que yaakaar naa ni moom mooy génnam bu njëkk boo xam ni def na ko en dehors de Dakar bu neexee yàlla. mën nañu waxu brèche bi mën nañu waxu l'école yi. waaye dafa am point yoo xam ni dama ci insister bu baax a baax parce que loolu taxaw la donc dañuy ñaan ngir yàlla yonent bi premier ministre bu ñëwee mu indi ñu solution ci wàllum assainissement des 10 villes boobu mbir mu tàmbaliwaat pare pour soulager les populations de Pikine Saint-Louis gaz baa ngi fi nit ñaa ngi ñëw te ville Carrefour la donc dañuy ñaan premier ministre ak ñaan président de la République pour que les travaux yi nga xam ni mooy les travaux hôpital maanaam Alioune Badara Cissé hôpital de niveau 4 nekk fële ci buntu Gandiol travaux yi mën a tàmbali. FERA dafa amoon mbedd yoo xam ne da ko. maanaam Mansour dafa mel ni ku nekk ci biir kër gi naan génn leen tert di fekk gars yi moom ña nga ca bitti ba noppi di xaar waa ji comprendre nga. waaw mais génn loolu am na solo. am na solo mais ci moom la ëpp solo. waaw mais kii ñëw moom xam na kii ñaareel bi nag lu jëm ci wàllum bale moom Assane. loolu niñ ko bëggee. loolu moom il faut moo waral sax premier ministre dem fa. moo waral tamit président di woote mbale ci biir dëkk bi fépp ci Sénégal. pour ñu setal. parce que xam nga dañoo dëgmal ci nawet. c'est pour gën a motiver nit ñi. loolu moo tax ñu ne parce que mbale mi du bokkut ak mbale yi nga xam ne bi mairie bi day fay. waaw parce que bii ñëpp ñi nga xamante ne bii duñu nekkuñu ci liggéey bi dañuy génn. ngir fas yéene taxaw parce que bu ñu gisee premier ministre ñëw symboliser yooyu di dem ci quartier yi. da leen di gën a motiver ngir nit ñi gën a génn. gën a defar dëkk ba. te it ci période bi ñu koy def nii période la boo xamante ni bii période bu baax la loolu da lay wan tamit sooy bi li nga doon laaj si Assane Sang. waaw moo tax en politique am na yu bari yoo xamante ni bii jaru ko. waaw am na yu bari yoo xamante ni bii jaru ko. mën nañ nekk ci débat d'idées. te loolu mooy li nga xam ne xam nga Pastef li ko may fi mu toll dafa am ay phase yoo xamante ni ñi nga xam ne ñooy opposé wu xamuñu jaar-jaar bi. maanaam dafa am phase boo xam ni dañ doon wax ak nit ñi bi ñuy wax ak nit ñi nguur gi faalewu leen parce que dane politiciens yu bari jaar nañ fii di wax ak nit ñi mais sénégalais yi nii lañ mel. boo élection jotee boo leen joxee xaalis ñu kii la ñuy dem ñu jékki-jékki nit ñi dégg Pastef di leen dégg. li ñuy wax ñu jékki-jékki gis ay nit di lever ay fonds ay sénégalais yi nga xam ne dañ laan dem di leen jox xaalis sénégalais yi di yëkkati xaalis di ko jox politiciens yi. ñu gis ni lii di ñëw. lu garaaw la nag lu garaaw a ngi judd foofu la état commencé tiit. parce que jàppoon nañ ni saa yu élection jotee rek nga ñëw ci ay gox samp ay poto daal ne lii ñu ne way dinañ defal lii commencé wàqi forage jox ñi xaalis dëkk ba daa dee kii ñu woteel la. léegi nag bañ demee nag ba waa dëkk ba ci boppam di dajale di def ci kenn nit ñu ne lii lu garaaw la. ñu dugal rek ñoom. ci débat yu xeebu indi ay mbiru mërsëg et cetera. pour jéem a salteel nit ki nga xam gi booy tamit am beneen réplique bu ñu def bu extraordinaire ki ngeen di jéem a taqal ñu tuddee ko ku sell ki. sell ki waaw. nga gis. tontu bu doy waar la tontu bu extraordinaire. yëf yi gën a tee garaaw donc foofu la yëf yi jaar. maanaam fa la Pastef jaar
ba nekk tey li nga xamante ni bii moom la ne. comprendre nga. léegi nag li nga xamante ni bii mooy débat d'idées yooyu nga xamante ni bii moom lañ doon woo askan wi. ba askan wi déglu leen bañ dégg leen biñ demee nag ba nga xamante ni bii ñu ngi commencé di jël ñenn ñi nga xamante ne bii ñu ngi wax ay waxu ñaawteef ak yooyu tamit buñ ñëwee tamit am yeneen booy yoo xamante ni bii ñooy taxawul contrecarrer leen. ci yëf yi loolu mooy li nga xamante ni bii mooy politique. donc homme politique yi li leen war mooy jéem a fexe di nekk ci ay débat d'idées te bañ a nekk ci yenn débat yi. yu xeebu yi xam nga moom li mu doon wax ay. gisanteeg président Macky Sall la defe naa naan ñëw na sama bureau. def na lii ñaan na ba muy gis Macky Sall ci man la bëggoon a jaar nii ak naa ak nële comprendre mais nit ki après bu liggéeyee ba toll foo xam ne yow yaa ngi mën a nettali loolu. naan ba muy bëgg a gis diw sama ci man la jaar kon romb na la. wala comprendre si xam naa. maanaam bu demee ba loolu ma intéressé penc mi dans un premier temps. doo ko wax parce que yegg seegul. parce que peut-être bu nit ki ñëwoon ci yow sax jaar ci yow pour gis président Macky Sall. boobu dafa am foo xam ne fa ngeen nekkoon. léegi mu dem ba nga xam ne kooku Macky Sall mënatu koo gi bu ko bëggoon a gis mënu koo gis. waaw léegi yow nga taxaw ne bi mu bëggee gis Macky Sall ci man la jaar. fekk romb na la boobu kooku romb na la. si dépassé na la quoi. léegi nag da nga war a xool kii fan la toog pour dépasser ma est-ce que lii ngay wax yow war nga koo wax. est-ce que boo ko waxee luy yëkkati luy tuutal waa ji la di la yëkkati. boo leen dalee ci samay vidéo maa leen di ñaan ngeen di abonné di liker vidéo bi yéen a ma gën a xam fekkee nag yàgg nga chaîne bi liker nga partager comme d'hab yaa ma gën a noowu sama gars yi tey Mansour Faye lañ leen indiloon ak ki nga xam ne mooy Sa Ndiogou nag dafa wax dëgg quoi mais Mansour Faye tamit ci dëggam la nekk li mu def tamit ak li mu wax man ànd naa ci à 100% ndax dafa nice quoi dafa rafet dëkk si guerre ba kañ quoi damay dégg yenn booy youtubeur yi di critiquer Mansour Faye di ko sànni xeer mais Mansour Faye lii rek la mënoon def mais lan ngeen bëgg tamit da ngeen bëgg gars yi dëkk si guerre ba kañ ak guerre bi dafa jot mu jeex ñu jublu ci liggéey réew mi jublu si liggéey Sénégal jëm si kanam quoi Sénégal kese moo ciy gagné keneen du si gagné li Mansour Faye def ak li nga xam ne loolu wax dëgg bu wér péng la donte nag bu wootee gars yi génn gars yi dinañ génn bu wootewul gars yi dinañ génn dafa rafet mu génn comme que mooy maire Saint-Louis dafa rafet mu génn wax ak nit ñi na ngeen teeru Ousmane Sonko premier ministre teertu bu rafet bu jaar yoon. opposant amul ci réew mi ñëpp nañ ànd liggéey réew mi quoi opposant warul am dafa métti quoi dëkk si guerre dafa métti Mansour Faye li nga def lu rafet la quoi li nga def lu nice la. Sa Ndiogou nag am na lu mu wax Sa Ndiogou nee na Mansour Faye dafa comme si dafa nekk si biir néeg bi ñëpp génn néeg mu des fa yëgul ni gars yi génn nañ bu yàgg mu naan gars yi génn leen fekk gars yi ci biti bu yàgg Mansour Faye bu waxee ñu génn bu waxul ñu génn tamit mooy loolu mais dafa naas mu génn wax ak nit ñi guerre la woon démb Ousmane Sonko opposant la woon Mansour Faye ci pouvoir bi la nekkoon guerre la woon quoi donte moo ngi doon sànni xeer moo ngi doon ay kiyam newoon na sax Ousmane Sonko demoon na bay bëgg a gis Macky Sall ci moom la ko bëggoon jaaree ci Mansour Faye xaw ma ndax mujjee naa antu ndax mujjiwul antu waxoon na fi loolu quoi di sànni xeer Ousmane Sonko mais politique la woon rek quoi politique la woon mais instant bii nii dañu toll foo xam ne liggéey rek moo ñu war booloo liggéey ñi nekkoon ay noon démb yépp dafa jot ñu juboo quoi liggéey Sénégal loolu mooy yoon mais pas guerre chaque jour sànnanti xeer chaque jour loolu noonu dafa jot mu jeex ci réew bi dafa jot mu jeex ci réew mi quoi gars yi nag Ousmane Sonko dafa yee ñu bëri comme ni ko Sa Ndiogou waxee politique bu bees bi nga xam ne indi na ko Sénégal ba ñëpp di ko ci sant di ko ci gërëm yéena jeunesse Sénégal bi yëpp Ousmane Sonko yéena leen pas Sénégal kese sax Afrique yëpp Sénégal yéena leen quoi gis ngeen li xew Mourtani jeunes yi dañoo génnoon oto bi nga xam ne moo nekkoon ci kanam photo Ousmane Sonko lañ ci taf naan merci Ousmane Sonko lan moo tax ñu koy remercier est-ce que Ousmane Sonko foofu la dëgg wala est-ce que ñooñu noonu fii lañ dëgg buñ ko remercier rek am na loo xam ne
tax nañu remercier ko ndax Sonko dafa yee ñu bëri nekkul booy Sénégal rek la yee nekkul ñun kese la yee booy Afrique yépp la yee xeex boo nekkee ci xeex bul ragal bul daw bul xaadi même buñ la jekk woon ba nar laa rey tamit ba mu tax nga xaadi quoi ndax am na fi ñoo xam ne woote woon nañ fi rey nañ leen si affaire bi yem foofu noonu quoi mais Ousmane Sonko sens bi mu am mooy dafa ànd ak yàlla ànd ak ndimbalu yàlla moo ko dimbali quoi ba mu génn ci xeex bi nga xam ne moom la doon xeex bakkanam sax xejoon na si mënoon nañ ko cee rey mais yàlla moo ko dimbali aar ko bu xeex boobu noonu Ousmane Sonko reyuñ ko ci ba mu réussir li nga xam ne loolu la doon xeex moo tax Afrique yépp di roy ci moom Afrique yépp di ko sant di ko gërëm ci xeex boobu noonu mu doon xeex bu dëkk yu bari di roy si moom booy yu bari di roy si moom xam ni kii vrai jàmbaar la vrai guerrier la méttiwul rek mu daw loolu dafa leer gars yi loolu dafa leer moo tax Sonko dëgg bi nga xam ne indi na ko ak jub bi nga xam ne indi na ko lan moo tax ngeen bëgg a ñee ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci pouvoir bi taxaw di jàkkaarloo Ousmane Sonko di xeex ba léegi nii est-ce que jotul xeex boobu noonu jeex gars yi est-ce que jotul xeex boobu noonu jeex dafa jot maa ngi wax nag li Mansour Faye def bu mu ko teg ci politique na ko teg ci ngëm-ngëm ak ci xam-xam li nga xam ne bëgg naa Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye jàppale ko mu liggéey Ndar mu liggéey Saint-Louis ak projet yi nga xam ne dégg ngeen ko tuddoon na ko ci vidéo bi bu àndee ak ñoom dinañ ko liggéey même bu àndul ak ñoom sax dinañ ko liggéey kon dafa rafet mu ànd ak ñoom ñu ànd liggéey Saint-Louis su ma nee liggéey Saint-Louis nag nekkul Saint-Louis kese la ñuy liggéey ko bépp maire boo xam ne moo ngi Sénégal rek moo xam mu bokk Pastef moo xam mu bokk APR moo xam mu bokk feneen ak feneen dafa jot ñu jël politique bi tegee ko dele bu lijjante Sénégal bu pare même Sénégal moom lijjante ko ba mu pare moom yombul quoi mënul nekk sax laa wax quoi mënul nekk ndax jikko yi dafa am ñoo xam ne seen jikko yi ñoo baaxul quoi duñ mës a changer mais dafa jot ñi nga xam ne ñooy dirigeant ñoo jiite dañoo war a ànd booloo liggéey Sénégal quoi man moom li Mansour Faye def ak li mu wax dama ci kontaan dama ci ànd quoi nekkul comme gars yi ñu koy defee di ko sànni xeer wala naan kii tàppel la wala kii ay dossiers yi nga xam ne moom la am fee moo tax muy neexal président Ousmane Sonko non li nga xam ne li Mansour Faye def dafa rafet dafa nice gars yi kon vidéo bi loolu la woon maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax gars yi gis naa ngeen di seetaan vidéo yi gis naa ngeen di aimé mais abonné yi dafa des quoi bëgg naa am ay abonné yu bëri fii ak délai bu tuuti quoi jàpp leen si rek yéen a si mën a jàpp yéen ñi nga xam ne yéen a mooy seetaan yéen ñi nga xam ne yéen a may yàgg a topp ci seen bii nii Babacar yéen a ma gën a xam gars yi kon abonné leen di like vidéo bi di partager jaajëf sama gars yi bëgg naa leen bu baax a baax